doon wax rek askanu commune de Tankon yëpp dañoo opéré woon benn pause bu 5 minutes rek macha allah am ñëwantu lool ci équipe bi ma àndal nii ñun moom suñu rythme bi des fois day xaw a métti trop mais macha allah. sëñ Modou di wax ne bokk na ci jéego yooyu ñu def li may wax léegi rek ma jaaxal mooy commune bi jéego boo teg ñu ne mosu fee am. te boo waxee ñenn ñi naan waa maire moom subvention wax naa la étudiants yi léegi mais Tankon ba mu di commune Tankon ba tey ndax kuréel gu ñu boolee chef de village yëpp tënk leen ci mos na am c'est la première fois mu am dajale nañ leen fii def assemblée générale def benn bureau boobu noonu keroog bi ñuy defee assemblée générale bi ñi jugee woon feneen ñëw fi nee nañ liñ fi gis mosu fi am. yëkkati drapeau jagleel président bi El Hadj Keba Diallo Tankon jox ko cachet président association des chefs de village yëkkati téeméeri junne ci gafaka mairie bi jagleel leen ko du obligation mais ku ne xam ne ni borom dëkk yi ñoo toogal nguur ci seen dëkkaan yi ku ne xam ne ku ne association boo leen xasee ba boole ci benn kuréel day laaj ñuy daje ñuy déplacé wu da nga leen di soxla ci mairie bi les chefs de village ñooy interlocuteur direct ak mairie. ma yëkkati téeméeri junne ci budget mairie bi jagleel leen ko pour at mi ñu génn atam ren mii danaa ko yokk def ko 1 million francs CFA yoo xamante ni association des chefs de village de la commune de Tankon ñoom laa koy jox pour leur fonds de roulement pour leur fonctionnement mais mu ngi fiy door a am macha allah tey seen bureau boobu noonu moom mooy yombalal lu bari ci liggéey bi ba nga xamante ni ñoom ci seen biir des fois muy chef de village bariwul sax li muy am mais bu amee des fois jafe-jafe mais bureau boobu dañ koy régler léeg-léeg chef de village bu amee problème ak ñenn wala kenn ci ñi muy administré ci dëkkam su ma koy régler fii léeg-léeg damay woo bureau yooyu ñu ñëw à titre juste témoin bu ko defee ñoom ñu ñëw ñu bokk toog waxtaan trouver solution régler nañ fi ay cas yu bari El Hadj Malamine Touré mu may dégg président Keba Diallo mu may dégg loolu mu ngi fi am jamonoy législative yi dama waroon commune bi. def déclaration ne askan bi ñëw leen ñi ànd ak président Macky Sall votel candidat yi nga xamante ni ñoom la fi teg muy Keba Cissé ak honorable Khadijatou Diallo ba ma koy def fu wér laa ko teg la ma waxoon ak ñoom dégg nañ ko bi ñu ñëwee sanc ma di mbay la ma leen wax dégg nañ ko ci kanam askan bi yépp waaye sëñ Modou c'est la première fois atam ren mii ñiy dégg assemblée nationale ñiy taxaw ci digg assemblée bi di tudd ay turu dëkk yu bokk ci commune de Tankon mu ngi door am est-ce que xam nga lu waral loolu bés bu yàlla sàkk député Keba Cissé ak Khadijatou Diallo balaa ñoo dem session budgétaire danañ ma woo ci guddi gi xamal ma ne suba ministre sàngam mooy ñëw lan mooy jafe-jafe ci sa commune jëm ci fànn boobu mu ci wàllu ndox courant yoon école santé. dégg ngeen ñuy tudd ay dëkk ci biir assemblée nationale c'est la première fois mu door a am loolu laa jublu woon ci wateel leen ñii bañ ñu wateelee waxoon naa leen lu leer keroog la ma waxoon Daaru Salaam député lii njëriñam mooy bu ñu tolloo section budgétaire fi ñuy nattee budget bi di xayma fa la député yi di waxee jafe-jafe yi nekk ci seen communes yi ci seen département yi waaye la ma waxal nag ñoom am na njëriñ c'est la première fois muy am. ñuy dem ci assemblée nationale ñu ne acca tey commune de Tankon dëkk sangam yoon wi am na problème nañ ko régler dëkk sangam am na problème mu ndox nañ ko régler loolu liggéey bu am solo boobu lañ ci doon def chaque guddi ñoom dañ may woo téléphone ñi liggéey ci ba 1h 2h du matin tey laa koy door a wax ndax ñii sax askan bi war na ñoo xam ne turu dëkk yooyu bu ñu leen ko joxul ñoom xamuñu ko mais man maire maa ci doon liggéey ak ñoom stratégie boobu noonu ndax nit ñi xam nañ ko. kon ña ko war a dégg nañ ko mais waxee nañ ko fañ ko war a waxee te ñi ngi ci suivi bi looloo taxoon ma womaat askan ne leen nañ ànd fal député yi lépp lu ma gis ne njëriñ bu war a ñëw la ci asanu ci Tankon bii danaa womaat askan ne leen nañ dem pour ñuy wax naan état bi moo indi lii état bi maire bi deful lii et cetera état bee war a def loolu maire juróom-ñeenti compétence yi ñu ko dénk wax naa ko yooyu la ca des moo ko war a wuti su ko wutiwul du am ndax la ñuy séddale matewu ko dañuy bëgg bari nañ maire bi nag bi mu toogee ak léegi lépp lu ñëw Tankon na ngeen xam ne moo ko jaayante ba mu ñëw fi su toogoon du fi ñëw loolu mooy méritam nañ ko nangul
li ci des mooy sëñ Modou wàllu social sëñ Modou foo ko natt weesu na ko atam ren mi li ñu def ci social te kat kaay ma wax la de gis nga nit ki nam toll rek lay defee waaw nam mënee rek lay defee nam xamee rek lay doxalee joxe du ñëpp ko mën ndax alal ak dooma yam daa sax ci xol waaye sëñ Modou ñun dencuñ dara compte banque sax awma ko toog naa fii El Hadj Modou Lamine Touré mën na ko seede monsieur le maire Babacar Touré mën na ko seede Mor Ndaw mi mën na ko seede ak ñeneen ñu fi nekkoon keroog waaye mën naa ci tudd El Hadj Modou Lamine Touré surtout ndax xaj na moom daf fi ñëwoon keroog ci beneen mbir loolu fekk ko fi ma toog ba ay 13h xëyee Kolda ñëw fii ba ay 13h sëñ Modou soxna si woo ma des fois téléphone bi day bari appel yi ma def ko haut-parleur ñu nuyoonte mu ne ma xanaa dangaa fàtte ne bàyyi woo fi dara bi nga fi xëy ma ne ko fàtte bu ma ko de waaye damaa yoragul wallaay lansi ma ne ko fàtte Modou Lamine Touré mën na ko seede chef de village Taïba moom dafa siggi xoolaat ma waaw soxna si ne ma ndax dangaa fàtte ne bàyyi woo fi dara ma ne ko déedéet fàtteguma de toog leen xaar bàyyiwuma fa mburam ndékki bàyyiwuma fa añ te 1h jot na ma ne ko fàttewuma ko toog leen xaar xañ na léegi xewal ñëw finalement ñi xaar ba 14h 15h ma ne ko demal ci borom bitig bi boo yeggee nga jox ma ko walay ndeysaan ba mu fa yeggee mu jox ko ma ne ko doxaleel nii xañ na fi ngoon xewal am loolu su ma ko waxul kenn du ko xam la muy tekki maanaam bu ko ñuy teewewuloon sax du ma ko wax la muy tekki mooy askan bi nañ xam ne man nekkuma ci prestige maanaam ci ndaataat talax noos gundaandaat wala féex damay xëy problème sama kër am problème mu défense te ñu ne maire la sëñ Modou sur le plan social cas boobu lay wax cas yi duñ jeex xàmmewuma kii lii la doon kaa laa la doon ci fii la dëkk wala kaa faa la dëkk nit sol na ay dàllam ñi womat ko ay bëtam naqari mënta gis andi ko ba ci sama bureau ñu ne ma dafa feebar sëlmaxa la gisatul dafa bëgg ko dimbale ko xaw ma fu mu jógee mais xam naa ne ci commune bi la dëkk ma ne ñaataa koy kii ñu ne ma nàngam ma lijjanti ko jox ko mu dem kooku pour leeralal la ginnaaw bi ma la waxee CD Modou Lamine Touré fii jamono dox na man ba ma fàtte ko ma xëy kerek fii la fekk Baye Aliou Ndaw mu ngi toog mu may dégg ci jamono ji WhatsApp bi mu ngi déglu fekk fi Moustapha Ndawin fekk fi ñu bare mu ne kënkëng ñu ne entrée mu ne maire lay seet ñu ne ko maire a ngi nii mu doxal boppam ñëw ba ci man jox ma loxo ne ma xàmmee woo ma de ma ne ko déedéet mu ne ma keroog ba ma fii ñëw dañ ma womatoon waaye yaa ma joxoon lu ma fajoo ji faju naa def naa opération ba samay bët leer na damaa ñëw pour sant la gërëm la bu taxuloo nag yow dootuma gis xaw ma ko mosuma votel xaw ma sax kuy këram bàyyi li ndaw fi la ko fekk nit toog am problème mu ceeb danga ko koy jox yaay maire foo koy lijjanteeg man sama moromu maire yi léeg-léeg dañ naan mais sawaay fu muy jëlee pour ñoom dama am jinne yu may jox xaalis sax walaay ndeysaan waaye yàlla nit ñi mënuñ laa yaakaar yàlla setaan la fu ne la ma xewalu yàlla di jóge sëñ Modou lii jaar ci xewal yoo xamante ni ci man te du ci mbiri mairie su ma ko defoon ci sama bopp heure bii joxoñ naa loo xamante ni nit ñi dañ naan déet mënta ne waaye lu ñëw day jaar càll ma joxe ko. maintenant Modou li ci des mooy dafa am loo xamante ni ne ko nit ñi bàyyi xel nit ki loo ko jege te doo ko wax sa bopp doo ko wax say problème mënuloo koo saafaraal. ñun sëñ Babacar Touré waxoon na ko ci ay temps El Hadj Modou Lamine Touré waxoon na ko ci ay temps côté penku bi ñoo gën a xaw a je ne sais pas ban moo lay utiliser des ginnaaw ci lu jëm ci wàllu mairie moo xam loo xamante ni mairie bi da koy lancer ne kaa leen jël kaa leen bokk loolu dañ ci des ginnaaw da ngay woote doo gis kenn monsieur le maire Babacar Touré wax na ko kenn du ñëw lan lañ bëgg képp ku ma woo ma jël la sëñ Modou
numéro bu ma xam ak bu ma xamul bu ma enregistré rek bu ma enregistré ku ma woo ma jël la téléphone lenn laay wax te yàgg naa ko wax mooy message WhatsApp sawaruma ci parce que aw ma temps déglu WhatsApp wootee ma gënal ndax wax farata yàggut sëñ Modou monsieur le maire na nga def maa ngi fi lii laa bëggoon lii lañ ciy def loolu yomb na aw ma temps wu taal WhatsApp nii di kii yàgg naa ko wax ku ma soxla en urgence woo ma man ku ma woo ma jël la boo amul crédit sax boo amul ligne boo waxee boo ma wooyee na ma rappelé boo ma bippee ma woo la ku gis maire bu mel noonu na ma ko wax disponibilité boobu maanaam woyof góog ak jël sa bopp tënk ko jox ko sa askan loolu rek jàpp naa ne sëñ Modou waroon naa doy askanu commune de Tanko loolu rek waroon na leen doy xeebu ma xale xeebu ma gune xeebu ma jigéen xeebu ma kenn ku ma soxla woo ma wax la li la aw ma appel bu may filtré sëñ Modou mais loolu ku mu doy lu lay doy léegi mais nag na nit taxaw ne maire dama koy woo du ma ko jot na nit taxaw ne maire dama ko woo jot boîte vocale na nit taxaw ne maire dama ko woo jotuma rappelé wu ma message WhatsApp nag ku ma ko yónnee bu ma ko liirul ci yow la yàgg naa ko wax aw ma jotu lire message WhatsApp sawaruma ci fi may waxee nii 250 message WhatsApp mu ngi en instance wax naa ba sonn parce que nag WhatsApp bi léeg-léeg sëñ Modou gars yi aussi duñ ci wax farata na nga def monsieur le maire mbaa defoo dara dama la gëj a dégg monsieur le maire amul jot boobu. waaw sëñ Modou di reprendre juste pause bu gàtt bi ñu doon amal di wax rek ne presque émission bi jeex na donc bilan bi jeex na yaakaar naa ne wax naa ci lu bari jëm ci wàllu suñu déplacement am na ci yoon boo xamante ni ba li sabab sama changer oto bi tey laa koy door a waxtaanee naa ko léegi ca Touba Saas mag lépp ngir askan bi rek yoon boobu jéew ju doy waar lañ doon dégg ci diggante bus ak camion yàlla def ci sutura waaw ci oto boo xamante ni moom taarikaal la moom waaw camion bi dóor na ko mu naawee côté ba xolam sedd dalaat ci jàmm sans problème ñu gis ne lañ ko doon doyee mënatu ko moo sabab ñu soppi ko wut daamar gi lépp ngir dox ci askanu commune de Tanko seen dundin ak seen nekkin bu sell mbiri oto nag ak lépp lu ca aju wala li ñu koy wax luxe ku mu tiital danga koo xamul ku mu tee nelaw danga koo xamul ñun ba ñuy jënd oto sëñ Modou boobu déggaguñ monsieur le maire ba ñuy jënd oto bu bees tàq boo xamante ni ñoo ko matriculé suñ bopp déggaguñ monsieur le maire loolu juste parenthèse la ay nit nag lu mu xamul da koy yéem lu mu xamul da koy jaaxle lu tumuranke ci moom aussi da koy jaaxal te biñ fi toogee def fi atam lëmm amuñu budget di wër di tool talaani fu ne ñu fay dem boobu suñu oto bopp lañ doon demee ak suñu carburant bopp nee naa la mairie bi ñun fekkuñ fi dara lépp lu fi newoon maa ko fi def et pourtant j'étais pas obligé d'abord j'étais pas obligé ma jël sama oto personnel di ci dox service su commune bi mais je l'ai fait kon je pense que yenn yi ay détails la jarul sax attardé wu mais c'est bien pour baax na pour ñu wax leen ko. ciment ak fer liñ ko joxe ci commune bi kenn xamul nu mu toll lii mën nañ ko wax la ca des mënuñ koo wax jaru ko sax mais lépp c'est dans le cadre social liñ ci def foo ko natt rek weesu na sëñ Modou sur le plan religieux wàllu jàng yi parce que démb laa dégg saare ma sàmb toujours ci cadre bi ma lay wax rek dafa am ñoo xam ne c'est des nihilistes duñ mos a nangu ñu ne moo tax jamono ji sama mbokk politiciens yi war nañu bàyyi xel ku ci nitu kàddu nag waaw am na xam ne ku dul nitu kàddu nag moom yaa ko fi waxoon du la déranger waaye man jomb naa wala rus naa yaa ko fi waxoon ndekete man daaw ba ma fa demee ne leen bés bi déwén balaa ñoo ñëwaat
xar-xaram dana weesu ñoom wax jo jëloon nañ ko te di ma xaar ñii naan dana ko def ñii naan du ko def bareen yàlla dogal mbir mi rëy ci ñoom lool ñi seedeel seen bopp ne gis nañ luñ yaakaaru toon waaye gis nañ luñ foogu toon waaye am nañ lu kawe seen njort sama diggante ak ñoom te ñu ci bëri ci liñ ma nettali nee na ñenn ñi dañ doon wax ne waa ji day politique rek bés bu gañee kenn dootu ko gis loolu sama jikkoy mbokki politiciens yi la c'est normal mais ñëpp yemuñu ñëpp yemoo ñi niroo am na niroo gi mooy ñun ñëpp ay maire lañ mais ñun ñëpp yemuñu gis nga nit ñi seen wute mu nga tàmbalee ci seen juddu sëñ Modou seen yar seen tarbiya seen jaar-jaar dafa am ñoo xamante ni ma leeral la préciser waat la dara soppiwul leen te dara mun leen soppi man jàpp naa ne ca laa bokk kon ci sa sur le plan religieux tey lañ jógee Touba Saas Mag yaakaar naa audio sëriñ bi nit ñi dégg nañ ko ak suñu baay Ibrahima Faye donc am na ñu doon wax sax saa moom maire jeunesse bi la jeunesse bi rek la fi nekkal organiser football rek la mën mais tey d'accord nañ ne maire bi gayaan ci diine ji mënee na fa te loolu maire bi mu koy wane sax doonagul maire man ba may jëf la ma doon jëf avant may doon maire wut maire taxutoon yërmaande ak jàpp ne am naa as tuut lu ma mën a bokk ak sama askan moo tax ma di ko def kon la ma daan def ci jamono jama doonulee maire su ma doonee maire dama ko war a multiplier mais du ma wut baa mukk ëlbatiku woon ginnaaw askan bi ne leen wax baax na comme que am naa li may am comme ni ko yenn politiciens yi di defee boo demee ba élection jot tey wax nañ ma ko ñu ne ma tey di nga wéet ca Touba Saas Mag ndax du jamono élection waaye bu doon local tey cérémonie officielle yi gaa yi fa fees dell parce que façon politique boobu noonu moom lañ tàmm. dispositif bi ma jël yëpp jëm ci wàllu logistique wàllu bâche wàllu sonorisation wàllu chaise yi ñu leen di gunge amul ci leen loo xamante ni sëñ Modou man soxla naa ko ci commune bi man laa la wax soxlawu ma ko askan bi moo tax ma wut ko bâche ak lépp pour ku soxla rek ñu jox la lu yewuma ko. li may terminer mooy barki démb discours bi ma def ca bunkli ñëpp dégg nañ ko man nag jamono jamay wut mairie ba li tax ma ne la sama discours du changer du ma sa changer dama taxawoon ne leen ne képp ku doon njiitu réew ci réew mii man danaa liggéey ak yow ndax suñu mairie yi ku leen bëgg a développer mënoo opposer nguur la ma waxoon ca laa ne ba léegi président Macky Sall moom laa àndal moom lay gunge ba keroog yàlla di ko fi jëlee ñi seeti keneen ka ñuy seeti yàlla nga ñi mënal lu ñu mën a li ma intéressé man mooy Tankon mais sëñ Modou ci biir ànd boobu barki démb wax naa ko Bounkiling président Mohamed Diaité conseil départemental mu ngi toog député yaa ngi toog ay kilifaam fa toog la ma wax ñëpp dégg nañ ko man duma kuy changer discours. le président de la république monsieur Macky Sall ñun moom lañ àndal waaye waxuñu kenn que ni daf fiy ñëw ñu teeru ko tatagal ko raay ko wax ko lu ko neex mu ñibbi bu mu ñëwee fii danañ ko teeru tatagal ko waaye lépp lu fiy jafe-jafe rawatina commune de Tankon métti fi danañ ko wax mu wutal ñu ci saafara ndax moom la fi yàlla teg donte dox nañ ci jéego yi ñu ci war a dox yëpp ne leen danañ def mémorandum jébbal ko ma ne ci kanam ñëpp ñun la ñuy wax ak président conseil départemental nag duñ ko wax ci penc bi la ñuy wax ak Macky Sall duñ ko wax ci penc bi waaye nañ mobiliser dem ndax ñi am ca la ñuy séddale loolu laay woote ba léegi loolu dama koy wax pour rassurer population bi ñu xam ne man njiitu réew mi fi nekk moom lay àndal moom lay jàppale ngir mu jàppale sama askan. newoon naa fii bés bu ma fëggoon buntu directeur général am tijjilut ma tëjji ba fëgg buntu ministre am tijjilut ma saa yi dama ne may njëkk a taxaw wane ne carrément li ma doon wut fii wala li ma doon xaar fii aw ma ko fi. la ma waxoon Bounkiling ba àdduna di ko dégg réseaux sociaux ak télé bu taxawee Sédhiou jàmm dafay ñëw le 26 di wax waa Tankon ñi préparé dem jëli suñu cër ci sëriñ bi bu fa ñëwee yàlla may ñu kàddu dana dégg moom président Macky Sall man benn parti laa am mooy commune de Tankon waaye njiitu réew mi fi nekk dama koy gunge dama koy jàppale ngir mu jàppale sama askan. léeg-léeg commune bi sëñ Modou nga dégg ñenn ñi naan la non
affaire bi doxul nguur gi nii nguur gi naa may leen dañoo comprendre wul wala ñi xamuñu seen maire bi sëñ Maodo damay wax fi benn mbir gis nga commune bi suñ doxalee 3 ans ñetti at li may dox di wër nii yëpp ci nguur gi amul benn de na leer de amul benn boo xamante ni tàmbali na am yaakaar waxuma askan bi wàcc man may njëkk a taxaw dóor sama conférence de presse clash nguur gi classe président Macky Sall ba sama xol sedd ma ñëw toogaat sama bureau faluma askan bee ma fal man askan bi ñooy sama njaati gi waaye nag moo jiite réew mi mooy séddale danaa neexoog moom ndax ma am ci li muy séddale maa ngi koy tooñee ñi waroon dëkk bi di wër ne kii bés bu ngeen ko falee day nangu seeni tool yaakaar naa ne tey ñëpp xam nañ ne ñooñu lañ doon wax du dëgg ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen man jëf lay àtte woo waaye du ay tontuwante taluma ko jëf ji nag bokk na ci li tubaab di tuddee franchir le Rubicon tooñ yi tapaas yi provocation yi manipulation yi fen yi wax lu dul dëgg di sos am na fu muy toll danaa la teg ci yoon duma la te sama loxo du la laal ndax ci réewum yoon nag lañ ne yaakaar naa ni li gën a gàtt rek ñu koy wax diffamation mooy waxal nit lu la wóorul yàq deram te tegoo ko ci benn preuve lu mu gàtt-gàtt nit mën na cee tëdd kaso juróom benn weer te tey jamono ji jàpp nañ ne loolu lu banaal la ba tax ñu bari ñu ngi koy def monsieur le maire nag mën naa muñ ndax maa njaboote danaa muñ waaye bu ma sësee rek danaa jàmmarloo kon na askan bi gën a bàyyi seen xel xam ne ñun ñëpp ñoo bokk benn gaal muy commune de Tankon li ñu waral jiiteel ñun ñëpp moo ñu bokk joow gaal gi teer ci jàmm jën yi bari lool ku bëgg a togg suppu kànja togg suppu kànja ku bëgg a togg maafe ku bëgg a togg ceebu jën ku bëgg a lakk jën def sa lakk jën wala c'est bon waaye jéem a bënn gaal geeg la ma waxoon laay waxaat man am naa gilet de sauvetage mission moo ma indi commune de Tankon bés bu matee ma seeti leneen wut si wu ma fi lu mu am nee naa la léegi dencuma dara maire buy toog naan day am problème mu dépense waxuma ne amul ci Sénégal de waaye bariwul léegi nii dog-dog bu yàgg bi sëñ Modou lan moo ko waral courant bee jeex ñi lijjanti mu dëgër ma dajale benn 2000 bu ma dese woon Wave ak benn 3000 bu ma dese woon Orange Money ñu boolante ko jënd 5000 courant continuer waat liggéey bi xoolal sëñ Modou peut-être nit ñaa ngi yaakaar ne monsieur le maire kay jeexalul dara monsieur le maire compte yi nii mais sama compte Wave 2000 moo ci nekkoon léegi ma dugal ko comment on appelle ça jënd ko courant xool Orange Money mu des 3000 aussi ma jënd ci courant ñi boolente ko muy 5000 pour continuer émission bi yii yëpp boo gisee ñi koy wax mën na ñàkk sax mais fi ngay toll des fois faw nga leeral nit ñi xam ne yow li ngay dund rawatina nag coono bi sëñ Modou lii kenn mësu koo yaakaar ne dinañ toog ak ndaw man tey su nit ñi di ñemee politique fii ci Kabada wala rawatina ci Tankon bokk naa ci ñi nga xamante ni ci wàllu ndaw ñi ñoo ko révolutionné waaye léegi El Hadj Mbaye doon na maire rek booy la booy yëpp jóg di lacc di calax-calaxi fi ma jaar ku jàpp ne mën nga faa jaar ba yegsi fi ma yegsi commencé la banaal ak terrain bi loolu mooy réalité bi bari na ñuy wax nag sëñ Modou man du ma tontuwante ak ñoom ndax du man ak ñoom am na ñoo xamante ni sax damay wax ne léeg-léeg nga gars yi dégg ne sa waay école bee ñu boole cours récréation ñu boole mais bokkuñu classe mais man ñi calax-calaxi ci commune bi fii di wax yëpp bokkuma ak ñoom école bay bokk ak ñoom cours récréation bay bokk ak ñoom classe du ma seen morom du ma bàkku nag mukk du xeebu laa wax di wax ci sama bopp sax sawaruma ci waaye nag mbir day toll foo xamante nii nag wax joxe da ngay wax mais man damay wax ne sëñ Modou lu ma nekk politique sama personnalité sama dignité
fi ma bokk moo ma gënal monsieur le maire damaa yori doom yor soxna yor ay mbokk doon politique tax na nga doon di n'importe quoi lu neex waaye mu wax la lu neex waaye mu sànni la xeer te ñun dañoo màndu ci ñëpp maa ngi koy wax wut nañu lii ba yàlla dogal ñu am ko kenn mësta dégg ñi ne Alaaji Mbay wax na di lu ñaaw lu ne sosal nañ ma ko ci commune bi am na sos yu ñu fi sosoon dama wax ne bés bu ñu génnee audio wala vidéo fu may waxee wax jooju keroog ma dagg sama candidature waaye génnul ba léegi man xaw ma wax lu ñaaw xaw ma def lu ñaaw xaw ma sax lijjanti nit aw ma jotu nit mais nag bu ñu jàppee ne ci politique la ñu nekk champ politique bi lu neex waaye mu wax boo opposé lu la neex nga wax lu la neex nga def c'est faux et archi faux on est dans un état de droit ñii politique xaw ma ñëpp de mais man sama dignité ak sama personnalité moo ma gënal monsieur le maire ku ko na ma xotti ma jàmmaarloo ak yow di jéggalu ci kilifa yi may déglu ci ton bi may waxe waaye li may wax ñi may waxal xam nañu ma duma jox ñenn ñi buzz nag mais dinaa alerter loolu sëñ Modou loolu laa bëggoon wax di wax ne bari na nag ñoo xamante ni ñu ngi naan daanaka sama communication dafa wàññeeku man ginnaaw biñ ma falee wax dëgg yàlla jàpp naa ne sëñ Modou wax waratuma wala wax ju bari waratuma liggéey ma war li may dem di wuti ñi ma séqal liggéey bi ñu ngi leen koy wan di leen ko leeralal loolu doy na comme information keneen ku bëgg lu wër ba ma woy téléphone ma leeralal la mais loolu koy wax dëgg yàlla doy na mais chaque heure wala chaque semaine wala chaque weer wala ñaari weer ñetti weer maire ñëw ci groupe WhatsApp bi ratatati man doxewuma noonu fi ma teg sama tànk mooy jëf lu bari wax lu tuuti jëf lu bari wax lu tuuti jëf lu bari wax lu tuuti communication mënu ñàkk heure bu wax jotee rek danaa génn wax mais lii moom lu ma fas yéene war loola ci sama calendrier at mu jot ñi def anniversaire du 17 février 2022 le 23 janvier 2022 jour bu ñu faloo jour bu ñu installé def suñu bilan mais yow chaque weer nga nekk ci groupe WhatsApp yi di ratatati man j'ai pas ce temps là ginnaaw bi ngeen ma falee li ngeen di xaar ci man mooy résultat bi fi may jaar ba andil leen ko xam naa ko maa ngi ci nañu bokk ñaan yàlla sottal résultat bi ci kàttanu yàlla mais di ma xaar ci ay WhatsApp chaque weer bëgg ma wax ak wala lu xew ñu ne la maire na wax ak doxewuma noonu ñi leen di wax c'est des voix autorisées maa leen di autoriser ñi wax kon li ñuy wax maa ko wax dëgg la nag léeg-léeg moom gars yi dañuy namm baat bi gars yi moom léeg-léeg ñu namm baat bi mais teewul baat bi moom incha allahu rabbi xanaa ñi def ko léeg-léeg ay rendez-vous sëñ Modou 3 mois waaw par 3 mois rek ñu ñëw def waxtaan def actualité parce que bëgg naa ñuy waxtaan ci wàllu gestion domaniale bi waxtaan ci wàllu état civil bi gën ci ñaax askan bi et cetera yeneen yëpp wàllu urbanisme bi maa ngi la koy wax léegi autorisation de construire démolition yi yooyu yëpp bëgg naa ñuy waxtaan ci mais bu temps bi amee parce que lii période bi ñu toll boo gisee wax jafe ma tënk ma mooy ci jamono yi fondation laa ne wala ruuj awma temps il faut que ma dem wuti mais bés bu ñu commencé tabax affaire yi commencé taxaw bu boobaa dinaa am temps tuuti mais heure bi awma temps nañ ma bàyyi ma dem wuti mais teewul na comme tu dis de façon trimestrielle chaque 3 mois ñu dugg ci groupe bi def benn waxtaan incha allahu rabbi parce que gars yi dañuy namm nag échanger sottante xalaat loolu sëñ Modou laa bëggoon wax j'espère que population commune de Tankon seen bilan mu ngi nii ci la ñu fanaan 5h16 macha allah après ñu dem ci question yi sëñ Modou nee na ñu dem ci question yi rapidement dina ci baax sax boobaa ñu mën a compléter incha allah li ñuy fàtte suñu journaliste bi amul morom waaye nag monsieur le maire rythme am neexul a suivre de sëñ Modou kon ñu ngi leen di jox rendez-vous tout de suite rek dans 1 minute 2 minutes sëñ Modou ñëw ci ay questions am incha allah rabbi ñu tontu ci à tout à l'heure